bismillahi rahmaani rahim. noo ngi woon ci bunt bi jëm ci muñuk sëriñ bu mag bi ci téereb Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhil Xadim. Cheikh Mouhamadul Bachir wane ci bind yu am solo ci diggante muñ ci nattu yi ak muñ ci xéewal yi ak ni ko gaa yu baax yi daan dundee. sëñ Basiru mu ne kon nag ci séddale boobu mu la waxoon dees na ca xamee ne kon muñ am na ñeenti maqaama ma ci njëkk mooy muñu way màndu yi. nee na muñ googu mooy li alxuraan di wax naan wallazina iza asaabahumul baxyu hum yantasiruun wa jazaau sayyi'atum misluha. ñooñu ñooy ñi nga xam ne bu yéefar yi jëmalee ci ñoom ak jubadi ñu daldi fayu kem lañu leen tooñ, ndax lu bon rekkay ak payam. mu ne ñaareel bi mooy muñ gi nga xam ne mooy muñug way wakiirlu yi ci yàlla. muñ googu nag mooy mën a dékku ay nattu ak lu metti. ñii muñ googu ñoom la alxuraan di wax fasbir ala ma yaquluun ak naan leen wala nasbiranna ala ma azaytumuna wa ala llahi falyatawakkalil mutawakkiluun ak naan leen fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llah. ay yooyu yépp nag day wane ni képp ko nangoo muñ ay lor tey nangoo jéggale yàlla dina ko fay lu gën. ñetteelu muñ gi Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mooy muñug ñi nga xam ne ñooy way gërëm ya. ñoom daal lépp lu am rek ak lépp lu xew ci maqaamam gërëm lañu koy dékkoo. muñ googu nag nee na mooy nangoo dox ci li yàlla àtte di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem. sëñ Basiru mu ne loolu nag mooy muñug yonent ya ak gaa yu baax ya. muñ googu nag mooy façon muñ gi nga xam ne ku ñuy wax Zunnun al-Misri moom la doon jàngale ba wax ne muñ dëgg mooy muñ ci lépp lu wuuteeg ndigalul yàlla te nattu bu la mën a dal rek ak lum naqari danga naan tekk ba kenn du ko xam ci yow, te boo yorul dara it di nga feeñal ak doylu ci sa bopp ba ñépp jàpp ne ñàkkoo dara. ñeenteelu maqaama bi ci mujj nag Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mooy muñug way ragal yàlla yi. moom lañuy wax sabrul muttaqin. nee na muñ googu nag mooy muñ ci jataayoo ak yàlla ak sax ci buntam ba saa su ne te am ci ak way. loolu mooy sax ci jaamu yàlla rek te dëddul dul moom. mu ne ba tey Xuseyri yi nettali na jëlee ci waxi imaamul Junaydi mu ne dox ci àdduna de jëm ci àllaaxira loolu yomb na ci ab jullit, waaye li jafe dëgg nag mooy gàddaay mbindéef yi ngir yàlla. ba tey mu ne wan ginnaaw sa bakkan wuti yàlla it doonte jafe na sax, waaye am na nag lu ko gën a jafe. loola nag mooy muñ ci ànd ak yàlla subhaanahu wa taala. mu ne ba tey kilifa googu laajoon nañ ko lan mooy muñ dëgg. mu ne muñ dëgg daal mi ngi mel ne nga góox lu wex xat te du la tax a gaññi mukk, maanaam du feeñ ci sa kanam. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne li may leeral nii sax de mën naa cee yam foofu, ndax waroom xam-xam yi jiitu woon leeral nañ ko ba noppi bu yàgg-yàgg. kon damay daal di dugg rek ci li nga xam ne moo taxoon may bind, muy màndargay jeexit yi nga xam ne moom la fi sunu sëriñ bàyyi radiyallahu taala anhu ci na mu doone woon ab muñkat. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na maqaamam sëriñ Tuubaa ci muñ de képp ku jaxasoog sëriñ bi rek wala nga jëflanteeg moom di nga ci xam dara. ku jaxasoowul woon ak moom it boo jàngee ay jaar-jaaram ci njëlbeenam ba ci ak mujjam di nga ci xam lu leer, ndax moom kat dundam gépp da koo muñ, muy diirub ba mu xelloo ba mu yujjee boroomam. nee na sëriñ Tuubaa ci ak ndawam bari woon na lool lum daan beru ak maasam, ndax moom kat yàlla da koo teel a bëggloo ab wéetaay. mu doon koo xam ne yàlla da koo moo ñaale mu jikkowoo doon ku fegu te bari kersa te sàmm woon lool te màndu lool tey wattandi ko ak tooñ fu mu toll. nee na ñaari waajuram sax mësuñoo xam bëgg-bëggam wala lu mu xemmem wala lu mu ragal. jikko yooyu mooy li njëkk a feeñ ci ni ko sunu borom waajale moom sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ngir mu mën a jànkonteeg ya war a xew ëllëg ci dundam. nee na lépp lu daan neex ci nit ak lañuy xemmem loole lépp sëriñ Tuubaa da ko daan muñ, ba ci sax bànneexub ñaari waajuram da koo muñoon.
moo tax soxna si nga xam ne moo ko daan toppatoo ba muy tu tànk da daan tiit lool ci mbirum sëriñ bi ak jàpp ne kii de su dee nit la it du nitu kese, ngir li mu seetlu woon ci moom ci tekkaaralam gu ëpp akuk dalam ak ñàkk yittewoo bànneexub fo wala caaxaan ci ni ko xale yi baaxoo di def. nee na yooyu yëpp daawul gis sëriñ bi di ko jege fenn, te nee na yi nga xam ne moom la gone yi daan faral di ragal nee na yëpp sëriñ Tuubaa moom daawu ko faale ci ndawam, daawul tiit mukk. nee na moom daal daa masa kàllafe rek te mësula jaar ci ndaw. mu ne nii daal la mel ba ni mu màggee ba dal jàng, ñu gis mu fonk njàng ma lool te daawut tàqali ko àlliwaam mukk te du noppalu mukk it ca njàng ma. Cheikh Mahamadul Bachir nee na dégg naa sax ñu ne sëriñ bi du caaginu dafa dàqoon a jàng ay mbokkam wala mu dàq leen a mokkal, waaye lim leen rawee woon mooy da leen a gënoon a mën a téye la mu wattu, mooy lépp lu mu xas ba mokkal rek dootu ko fàtte mukk, te moo leen ëppoon it ak dogu ci xam-xam biñ doon sàkk ñoom ñëpp, gën leen ko it mën a jox waxtoom. loolu daal mooy li mu rawee woon waa daara ji yëpp. nee na ak mën a muñam daal ci coonob sàkku xam-xam lu jafe woon a gis la ci jamonoom ak li at yi di néew yëpp, te ñaare sax gone da daan faral di tayal cim njàng, rawatina nag doomi kilifa yi. mu ne sëriñ bi nag moom ci lii la mas a nekk ba ni mu doonee mu kàllaf daal di géeju lool nag ci mboolem fànni xam-xam yi nga xam ne moom lañ daan jàng fii ci réew mi, mu jàng ko ci diir bu gàtt ngir yitteem ju kawe. mu ne farlu gi sëriñ bu mag bi farlu woon ngir matale fànni xam-xami sharia yi ak seeni teggin, loolu daa bokk ci li nga xam ne day wane yitteem ju kawe, muy xam-xamu fiqh, muy naxu di grammaire ak arud ak bayaan ak usul ak mantex di xeeti xam-xam yoo xam ne day jàngale làkku arab ak yu ci aju. nee na noonu it la sëriñ bi yitte woon tafsirul quran, muy tafsiru borom xam-xam yi ak pirum waa ahlu tasawuf. mu ne bi mu jànge yi yépp nag ba jeexal mbooleem fànni xam-xam yi amoon ci réewum Sénégal, mu des nag yeneen fànn yi nga xam ne xëy na amut ci réew mi te yitte woon a ko lool, te booba it mënul woon a génn ngir sàkku ci xam-xam yooyu, ndax waajuram sëriñ Moor mësula bëgg a tàqalikoo ak moom, mësula bëgg it mu sori ko, te sëriñ bi it xalaatu la def mukk luy naqari waajuram. loolu nag doonoon gàllankoor ci moom, moo tax daa mujj di def fépp fu mu dégg boroom xam-xam boo xam ne daa jóge Mauritanie ñëw ci fu jege ci gox ya mu nekkoon, day fexe ba seeti ko ngir gëstu ci moom yenn xam-xam yi nga xam ne moom la soxla. ci noonu nag ci la gisee kenn ku bokk ci waa Daymaan dëkk ca Mauritanie ñu di ko wax Muhammad ibnu Muhammadan ad-Daymani, doonoon ab sang di ko baax lool te ragal yàlla te doonoon géeju xam-xam. moom Muhammad moomu nag da daan faral di ñëw ci dëkk bu ñuy wax Njaañ nekk ci wetu Pataar, te bu fa masaa ñëw mën na faa yàgg lool ngir dafa am ñu mu yilifoon ñoo xam ne foofa lañ dëkkoon, mu leen daan seet si ak daan lijjanti seeni mbir. booba nag sëriñ bu mag bi moom mi ngi dëkkoon Pataar ci kër waajuram ci daaray Maam Mor Anta Sali. Pataar di dëkk boo xam ne Lat Joor moo ko sancaloon waajuram Maam Mor ginnaaw ba ñu jugee Saalum. sëriñ Tuubaa nag daan def saa yu naaru gànnaar boobu ñëwee Njaañ day dem ca moom ngir sàkku ci moom lenn ci xam-xam yi nga xam ne moom la xemmee moon a jàngi, te yàlla def mu am ngànt ci génn réew mi. sëriñ bi daan nekk ak moom ba mottali lu baree bari ci xam-xam yooyee ba géeju ca lool. Cheikh Mahamadul Bachir nee na loolu it bokk na ci li tax sëriñ Tuubaa rawoon fuuf ñamu jamonoonteel te daan sàkkoondoo xam-xam ak ñoom. mu raw leen it ci xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xami zaahir yi nga xam ne ci la nit ñi daan rawantee, ci lañ daan yilifee seenug maas, ci lañ daan ëppalantee daraja. rawatina nag xam-xam bi ko yàlla jagleel nga xam ne ilmul ladunniya la bu jógee ci sunu borom subhaanahu wa taala. nee na ci nii nag ci la sëriñ Tuubaa demee ba wuuteeg nit ñi, wuute it ak la gën a bari ci tànneef yi, mu taqoog li sharia digle ak di ko defee ca na mu gën a matee, defin woo xam ne ci moom lañ ko njëkk gisee. loolu sax dem na ba jur ak fiiraange, am ci nit ñi ñoo xam ne dañ ko daan yéjji ak di ko saboote naan bàyyi leen ko rek te di ko seetaan, ndax lii mu nekk nii mënta wéy, bu sonnee dina bàyyi te su boobaa it mu yem ak ñëpp rek, wala sax mu ñëw des sunu ginnaaw. am it ñeneen ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, ñoo xam ne dañoo jàppoon ne sëriñ Bàmba mi daal nii mu mel ak nii muy dundee diineem du dara lu dul daleen a xeeb rek wala mu xeeb lañ nekkoon. Cheikh Mahamadul Bachir mu ne te loolu de day xar baax rek goo xam ne miinee su ko woon, te moo ne sax de xar baax gii daa teel a feeñ lool ci sëriñ Tuubaa, ndax ba mu amagul 20 at
ci la géeju ci mbooleem fànni xam-xami diine yi daldi takkaayoo mbooleem teggini diine dëddu àdduna ak waa àdduna ak mbooleem rafet-rafeti àdduna. sëñ Basiiru ne jamono yii sax li xewoon ci diggante sëriñ bu mag bi ak lenn ci ay mbokkam du jar ma di ci xuus di la sonal, ndax xeeti woyofal goo xam ne daan nañ ko def ak di ko xeeb ak di jiital lenn ci ay mbokkam ci kawam, di mbokkam yoo xam ne dañoo amoon cër bu rëy ci xam-xam te amoon it wàccuwaay yu kawe ci diine. mu ne waaye sëriñ Tuubaa moom dafa xotte woon baax ci ne mu sampoo woon ak ni mu mënee woon ak beru ak ni mu mën a moytandikoo lépp lu yàlla tere. loolu moom ñépp la yemoon ba gëlëm loo sax ñenn ñi, moo tax dañoo mujj sax di ko sànni ay baati ginnaaw, am ñu naan ko ab dof la, ñenn ñi it naan xel mi dafa des. te lii lépp nag dara waralu ko woon lu dul wuute gi nga xam ne da ko wuuteeg ñoom rek ak wan ginnaaw gi mu wan ginnaaw àdduna ak mbooleem aada yu baax yi jëm ci la gën te bàyyi ko ci gaayu tedd yi jiitu woon ci xeeti xam-xam ak diine. Muhammadun